ku nekk xam na ne Sénégal bindoo ci ay coow bari na fi lool léegoo léegi coow jóg dem ba agsi ci nit te yoonam nekku ci léegoo léegi coow jóg coow loo xamante ni su jógee la ca mën a yàqu moo ëpp la cay defal kon coow dañ koy fay wax dañ koy fay lii nag loo xamante ni luy fay wax la fay wax ji bu ko téeméer nit séqoon bu ko kenn defee coow loolu daal di fay tamit kenn dootu ca waxate ak ku mën a doon ana loolu lan la dangay fexe bind lu salaamun xawlan min rabbin rahimin salaamun xawlan min rabbin rahimin juróom-ñaar fukki yoon nga koy bind ciw kayit wi nga koy bind nag dangay fexe ba wut kayit wu ndaw wala kayit woo xamante ne kayit wu neexal lem lay doon ndax boo ko paree dangay wut bëy woo xamante ni bëy wu ñuul kukk la nga jënd benn kol teg soo paree nga jël kayit wi nga bindoon salaamun xawlan min rabbin rahimin jëlaat weneen kayit coow li nga xamante ne bëgg nga ñi ci bokk ñëpp nga bind leen ci kayit woowu limaale kook salaamun xawlan min rabbin rahimin dugal ko ci gimiñu bëy wi jël ak kol kole gimiñ gi ba mu dëgër ba nga xamante ne wut nag lu man ñaari nit ñu téel la ko ba mu dëgër nga xam ne mën ngaa rendi bëy wi ba pare te bëy wi du mbee heure boo rendee bëy wi ci diggante bu bëy wi mbeewee xamal ne coow loolu fayagut du coow li fay mais nag boo fexee téye ko ba mu dëgër ba nga rend ko ba bàyyi ko te bëy wi mbeewut coow loolu kenn dutu ci wax dara soo paree nga wut nga saam ko juróom-ñaari saam wut juróom-ñaari paaka bu ne yow mi nga xamante ne yaa def loolu nga bind ci sa tur teg ko ca sàmba saraxa ko képp koo xamante ne waxati na ca wax ja wala yaxusu billah yéenewuñ ko kenn waaye wax jooju moom foofu lay jaar fay kenn du ko tuddati incha allah